Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store. waaw xam nga nit ñi kenn mënu leen teree wax mais ku nekk xam na fi nekkoon ni mu doon doxee ak Causerie bi ñëpp xam nañ ni du benn. waaw d'accord mais ñi koy critiquer c'est parce que la muy wax arrangé wu leen. donc dañ lay wax ni la Abdoul Mbaye ak Malick Gakou ñoom duñu ay référence ci Sénégal. Abdoul Mbaye ñëpp xam nañ ne parti bi mu jiite mooy actu signification actu xam nga c'est quoi c'est Abdoul ak Cheikh Tidiane. Abdoul Mbaye sàcc la parce que bu Hissène Habré jëlee xaalis Tchad. non attends ñun duñ rek Malick Gakou soo gisee rek laaj ko chaque année lan moo tax muy dem vacances Pologne et Pologne yi bu ñu ñëwee Almadi këram gi nekk Almadi pourquoi ay jabaram duñ fa dem. tu sais ña fa nekk ñëpp amul lu ñuy jàngal parce que soo jëlee ku mel ni Idrissa Seck problème mu wax la am moom du xamati lan lay def moo xaalis ñaar yooyu ñooy problème yi. soo jëlee ku mel ni Abdoul Mbaye ku tëx du dégg su dindee ay appareils du dégg nan lay jiiteem réew. wattu Sénégal ñun mënuñ ko gëm. Mame Mbaye Niang tamit dañ koy wax mu arrêté li muy def su ko deful dinañ ko jëflante ak moom. Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store.